عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المؤمنون الكرام، نحن هنا لا للنيابة، وإنما في انتظار الأمر وتنفيذه من والدنا وشيخنا الشيخ صالح مبكي. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. هذا اليوم الذي هو يوم مجل توبة، أي بالعربية يوم تعظيم حرمات الله وشكر الله. قال تعالى: ومن يعظم حرمات الله فهو خير له. وقال: اعملوا آل داود الشكر. وقال عليه الصلاة والسلام: أفلا أكون عبدا شكورا. وقال تعالى: ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. إذن فهذا اليوم يوم شكر ويوم تعظيم حرمات الله. فهنيئا لكم أيها المريدون بيوم التعظيم ويوم الشكر. فهنيئا أيها المسلمون بيوم التعظيم ويوم الشكر. فهنيئا أيها المواطنون بيوم التعظيم وبيوم الشكر. فهنيئا لجميع من شاركونا في هذه الأفراح، في هذه الاحتفالات الميمونة. لقد أمرني الشيخ أن أكون هنا للاستقبال وللحفاوة لكل من هؤلاء المريدون الذين سمعوا دعوته للاحتفال بهذا اليوم ولبوا هذا النداء بأن جمعوا كل ما لديهم من الطاقات والإمكانيات رغم الصعوبات للحضور في هذا اليوم المبارك. وأمرني أيضا أن أشكر جميع الذين ساهموا وهم كثيرون في إنجاز هذه المهمة الكبرى التي أنيطت على عاتقه. kaddu yi dama ko jiital ngir ñi fi teew te ñu terale nu ñëw teew, terale ko sëriñ bi, terale ko murid yi, terale ko Sénégal. moo tax ma bëgg kaddu gu ñu xam jib fi. sëriñ bi teewuma fii ngir di ko wuutu, xajul ci man moom. daf ma ne boo wootee ba ñëpp wuy si la yaa war a dajeeg ñooña wax ak ñoom sant leen. mu am ngant mu ne ma na nga dem santal ma taalibe yi, santal ma bokki jullit yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak nun ci bis bi. santal ma mboolem koo xam ne it defoon na loxoom
ci màggal gii te ñu bari lañu waaye ginnaaw nguur dafa ëmb lépp mu ne nguur gi def nañ ci seen loxo kon ñi am ay man-man ci yéene ak ci jëf ba jëf ko ci ñooñu it sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant màggal gi nag day gan goo xam ne mooy andiwaale sëricam mooy yor boppam bu dikkee ndax li tax màggal dox li ci jiitu mooy nekk fa fekke ko di dund te kooku yàlla moo ko yor bi ci topp mooy nga am wërsëg woo ko defee loolu it yàlla moo ko yor Sëriñ Tuubaa def ne sunu boroom yaar séddu ko kenn da ko yoral boppam man gi ak tal gi mu ne keroog xeexu Badar saxaaba yi li ñuy baax baax bu fekkoon ne yàlla teg na ci seen loxo man ak tal Abu Jahlin du añ du reer du ko tal te keroog moo leen dàqub añ dàq leenub reer te gëmut yàlla kon nun taalibe yi nu sant yàlla ci man gim nu ko manloo ak tal gim nu ko talloo ci doole Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba it dafa liggéeyal yàlla lu bari sunu boroom it fay ko loolu rekk la liggéey ak pay leneen li ci topp moo di moom amulu dig alladina yuriduna wajha allahi taala humul muridun kon bu fekkee ne dafa liggéeyal yàlla ba yàlla fay ko muy sant yàlla ci pay gi mu ko fay di màggal yàlla it ci jox gi mu ko jox moo tax mu tudde bis bii bisub màggal bisub cant cant nag moo gën a kawe ci yi ñuy sédd yàlla ndax boo jëfalee yàlla lu mu rëy rëy boo ko seeteeg moom moo la may la nga ko jëfal da ko moom moo tax lenn dong la ab jaam mën a defal boroomam dale fa yam fa mooy sant ko sant moo tax maqaama yi gën a kawe ci ni ñuy jaamu yàlla mooy sant moo tax tey jii bisub sant la tudd bisub màggal yàlla mi nga xam ne lu Sëriñ Tuubaa am moo ko ko jox kon nag yéen taalibe yi nga xam ne yéen a fi nekk sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant ndax bi mu wootee wuy si ngeen yéen bokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi fi sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant ndax boole ngeen ci seen bopp te du tey ngeen ko jëkk a def yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci yeneen réew teewal fi seeni réew muy ambassadeurs yi ñooñu ñëpp it tàbbi nañ ci biir cant gi mboolem koo xam ne jëf nga fi ak fu sa jëf mën a bàyyi koo te réew mu nekk la ëmb lépp ci biir réew moom mooy nguur gi kon loola cant googee ci loolu la tabbi wax na ne naa wax taalibe yi ak képp ku dikkoon fii wax ne yewi ku gi mooy bis bii daf leen a waroon a sant nuyu leen sant leen yewi leen kon yewi ku gi moom lay mujje nee na it mi ngi leen di ñaanal ñaan gi nag lim ma ko sant tax ma sañ ko kon maa ngi ñaanal képp ku fi teew ci turu Sëriñ Saaliwu ñu tàllal te ñaan الله لا إله إلا الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدي والشكر لمن كلي به صار له رضا دون سخط عند صرصار، له ثنائي ورضواني بلا سخط مذ قاد لي من بني ديمان أنصارا، لله كلي لدى آبار مكرمة منها ارتحلنا وفيها جم من زارا، إن الذين إلى صرصار قد قصدوا زيارتي فارقوا الدارين أوزارا. والسلام سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. باسم والدي والشيخ ومرشدي وأسوتي وقدوتي الشيخ صالح مبكي الخليفة العام للطريقة المريدية، أتشرف بتقديم التحيات والتهاني لكم بمناسبة هذا اليوم المجيد، يوم مجل الطوبة. وأنا إذ أتقدم بتقديم هذه التهاني فأبدأ جولتي هنا بالإخوة في الدين، وأقول لهم أهلا وسهلا. إنكم يا زعماء الطوائف والمذاهب والوفود هنا في السنغال قد أديتم الواجب المقدس، واعتبرتم أنفسكم جزءا لا يتجزأ منا، كما أننا بأي حال من الأحوال جزء لا يتجزأ منه. ثم آتي بالأخوة الطينية، ونحمد الله تبارك وتعالى لأن إخوتنا في الدين هم في آن واحد إخوتنا في الطين، مصداقا لقوله تعالى إنما المؤمنون إخوة، ومصداقا لقوله تعالى إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض. ثم نأتي في هذه الجولة بتقديم التهاني إلى السلطات السياسية في السنغال بمختلف أحزابهم ونزعاتهم وميولاتهم، وفي مقدمتهم حسب التنظيم الهيكلي الهرمي هنا السلطة الحاكمة. ثم نأتي إليكم أيها الإخوة في الإرادة أي المريدون، نحييكم ونهنئكم في يومكم هذا وفي مدينتكم هذا وفي بقعتكم هذه. إن الشيخ أحمد بامبا
الذي هو قائدنا ورجاؤنا وغوثنا في هذه الدنيا وتلك الأخرى، قد بين لنا أن الله تبارك وتعالى جعل في الدنيا وفي الآخرة أمرين. وفي هذا يقول: ومن كل شيء خلقنا زوجين. فهناك شيء مكر الله واستدراجه أعاذنا الله منه، وهو قوله تعالى: إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فاتبع سببا. وهناك شيء هو فضل الله ورحمته، وفي هذا يقول: عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa, sunu waajur, sunu yaakaar al Cheikh Saliou Mbacké. waxoon naa fi daaw ne jarul benn taawil, dafa am ngànt waaye moom mënuma ko wut, du pouvoir bu ñuy délégué, ndax pouvoiru Serigne Touba fajug aajo la, xett li addina ak alaxira ak yeneen, kon yooyu du loo xam ne danga naan nit demal wóotuma ci, waaye dafa am forme, am leneen lu nekk ci biir forme bi rek laa ñëw taxawal, waaye ci xóotaay bi kenn mënu ko wut. kon sëriñ bi wax na ne bis bii du ci sant, daf ciy ndokkeel, ndax sant ñu ngi koy def ci koo xam ne dafa am lu xew boolewu ca boppam te def ca lam man, kon dañ koy sant. waaye bu dara xewee kenn ku ne jàpp ne mbirama, ku nekk ci sa mbir dañ lay ndokkeel. kon sëriñ bi nee na yéen kilifay diine yi ci tariqa yu bokkul yi ak ngir yu bokkul yi, ngeen bàyyi seen ite yépp dikk bokk ci mbir mi boole ci seen bopp, mi ngi leen di xamal ne def ngeen la leen war, waaye moom itam jox na leen boppam. kon li gën a tee doy kiimaan mooy yàlla dogal na fii ci Sénégal ñi nu bokkal diine, ni nu bokkee ñoom diine, ni la nu bokkee deret. kon nag ginnaaw sunu borom dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwatun, loolu boole lanu. ginnaaw nee na it li may def ci nit ñi bañ di leen topp maa ngi ko dale woon ci Aadama ak Nuux ak Ibrahima, te loola dafay des ñu di ko donnante, kenn ku ne bu deret ji jaaree ci yow mbirum yàlla ne ci yow, kon loolee bokk googu moo nu booleeti. ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi. mi ngi ndokkeel it ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu addina, kuréeli politique yi fi nekk yépp kenn ku ci nekk teew nga wala sa ndaw teew, te xaj na lee bokkuñu fu ñu jëm, bokkuñu ci lu ñu yëngu. wante dafa mel ne bu ñuy seet politique ni ko taxawalee, li ñuy wax pyramide day jëkk lal lu yaatu di gën di sew ba benn xeer mujj ca kaw. kon day mel ne nguur gi nga xam ne moo fi nekk te war a taxawu nit ñëpp te yor nguuru Sénégal mooy birig bi mujj ci kaw pyramide politique bi. kon ndokkeel gi ñuy ndokkeel niti politique yi ñu ngi koy teg ci kaw birig bu mujj boobu, muy wàcc nag ba daj ñëpp. gannaaw bu loolu wéyee mi ngi ndokkeel itam ambassadeurs yi nga xam ne ñoo fi nekk toogal fi seeni réew, nekk ne jàkkaarloog noonu,
kon noo ngi wax ci ñetti langue yi welcome, noo ngi wax bienvenue, noo ngi wax ahlan wa sahlan wa marhaban. ñu ñëw ci bokki taalibe yi nga xam ne nag ñoom la seen jàmbaar xare ba dàq, ñoom la seenu sëriñ liggéey ba yàlla fay pay googu nag moom lay sant yàlla tey jii. ma bëgg nun taalibe yi nanu xam mu ni su ko xam sax waaye nanu xam sunu bopp te xam lu nu sëriñ Tuubaa defal. sëriñ Tuubaa liggéeyam boobu nga xam ne moom la ministère bi wax léegi, boo gisee féetuwul ñibbisi gi, nitug yàlla fa mu gàddoo coono bi foofa lay tàmbalee. bu ngeen ko seetloo sax contrat yi ñuy signante ak entreprise yi délai baa ngi tàmbalee ci bis bi ñuy signé contrat bi, waaye du tàmbalee ci délai wu tàmbali liggéey bi. moo waral fa mu waxanteeg sunu borom ba déggoog moom ci liggéey yi, bis boobee mooy màggal ci la signé contrat bi. gànnaar itam dafa liggéeyal yàlla fekk juróom-ñetti at la waroon a doon, ndax juróom-ñetti at des koo yàgg a wax. yonte yàlla Moussa contrat am ak yàlla juróom-ñetti at la woon. Sëriñ Tuubaa nag bi mu daataa mat juróom-ñetti at, ñi ko yërëm ak ñi koy fexeel bëgg mu dellu si fexe ba mu ñëw te at yi matul. sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa ñeenti weer yi la décédé yaaray mën a am, dellu fa nga jóge woon ba mat wala nga dem fu ko gën a woyof, waaye kon weer wu nekk am at lañ koy def. mu ne ko tànnal naa la nag nga dem gànnaar Mauritanie, boo demee danaa la fa tegtal ay béréb yoo xam ne may yàlla ña nga fa, boo demee na nga fa def lii def fa lii, may ga da nga ko jël te it foofa lañ lay faye li nga liggéeye woon ci géej gi. moo tax géej gi mooy liggéey bi, gànnaar mooy pay bi. moo tax mu ne man zanna sayri ribba aami aksashi mithla masiri ra'sa aami jaysashi tabata kawnuhu jahulan gumra bal huwa tatyibu lali lil umra lam yaku sayru aksashin siwa jaza man li qaada baadu waada najaza. Sëñ Tuubaa mu ne ku yaakaar ne bi may dem gànnaar exil la, déedéet, dof la. dañu ma exilé woon ma liggéeyal fa yàlla, yàlla ne ma demal fa nga xam ne fa ngay tuusee sa set, foofa di Mauritanie. béréb yooyee di Tintu Moxsin, Sarsar, Sahwatul Ma, Xumaag ak feneen ak feneen ak feneen. Sëriñ Tuubaa it xam le ne ba faw addina yaara fii ne maygu yàlla gi ak jaayub yàlla lépp ci yàlla la jóge. Alexandre le Grand sunu boroom daf koo mayoon mu am doole am kàttan, jox ko ay sabab mu topp sabab yi. loolu mooy wàllu addina. mu am ñoo xam ne daf leen a may luy bàyyi ko ci moom te day dem addina ak alaxira. mbirum sëñ Tuubaa itam bu nu ko bëggee nat ci yi nu xamoon ak yi nu fekke woon du sotti. yetta am ci lislaam: lu araam ak lu dagan ak loo xam ne bu la neexee def bu la neexee nga bàyyi. su ngeen di dem Ndakaaru ba agsi ci croisement Cambérène, code de la route dafa wax ne feu bi bu rouge taxawal, bu wertee demal, bu jaune defal ndag. kon ku jàll feu bu rouge da ngaa tooñ rek, la ca war xam ngeen ko. bu wertee nga taxaw, la ca war xam ngeen ko. boo defu ndànk waaye li ëpp bu ngeen fa demee da ngeen di fekk su ñi waxoon loolu ñoo fa yebal kenn nit mu taxaw ne ko lijjanti dafa bokkut ak loi. dañ ko naan seetal nuñ mën a lijjantee ba circulation bi jàll.
moo tax da ngeen di gis feu bi rouge mu ne kenn demal, feu bi vert mu ne ko taxawal, feu bi war a doon ralentir mu ne ko jàllal wala mu ne ko taxawal. loolu mooy nit yàlla yi dañuy dem ba jamono lëj day lëj goo xam ne moom sunu borom da koy xam mu tànn kenn ne ko demal lijjanti askanu lislaam. lijjanti boobee nag da koy wax nañ ko war a lijjanti. su boobaa nag la muy def bu jubut ci sa xel jubut ci sa xol yaa ko xamut, waaye misaal naa leen ko ci lii. képp ku gendarme yi ne jàllal nga ne ko feu bi dafa rouge du ma dem ah. feu bi vert mu téye la nga ne ko daa vert damay dem, loolu lam njur des na ko xam. kon te it sunu borom moo sañ a wax ne in huwa illa abdun an'amna alayhi, fekk kum cëral ba noppi daldi ne du kenn sama jaam rek a moo sañ a waxit wa ma muhammadun illa rasulun, muhammad li ngeen koy réyal lépp sama yonent rek la. loolu màggaayu yàllaa tax, waaye noonu muhammad fan teg yàlla lan ko teg. jaamam yi nga xam ne moom sunu borom da leen a may ay may ci addina yi ni te noonu sëñ Tuubaa di ci sunu cër fanu teg yonent bi teg fa yàlla fa lan ko teg. beneen cër bu am ci addina yi nangu nan ko te yéene nan ko borom. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wa hakada dunyaaya ma uxraya fa fihima an nasrif razaya wasrif عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الطين أو في الدين والأجانب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا أذهبت عني كل شك ووهم ولفؤادي قدت علما انبهم. صل صلاة تطرد العيوب لغير ذاتي تكشف الغيوب إلى فؤادي نائرا منيرا مع سلام يذهب التشنير لغير خطي ولساني والحروف على الذي بي يري كل الشريف سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وارفع لعرشك العظيم خطي يا من محى ما ساءني بالحق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.